weltinama han noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗum ko meeɗi tan ƴettete ko lekki haali ala hen ɗen fof yowa keddo haaleɓe ndi albarka albarka Kaolack السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي بندرابي سهلابي يبي ينكوب ko salminde goto kala e modon e juurade goto kala e modon e wiide hen alhamdulillahi rabbil alamin. Dental Dina TV en keɓi koɗo keso oɗo non ko musidɗo meɗen wiyete ko Ceerno Ibrahima Drame ko e legal men hen hoɗi ko gando mo Allah teddini andini fammini kadi joganiɗo kaɓorɗe o on wiyete ko Abdul Aziz omo yette Xumma kanko jogani kaɓorɗe ɗe nde wonno gandal fawake e hunde gandal ko fofo en dendi ɗum ala leñol ko gandal haala ko honon ko jolfo wawa nande pular sako haala pular waddo haala koye ɗemgal ngal wawi haalirde ngal gandal ngal so yalti kala mo ala yiɗi hen heɗo hen naftoro hen joni noon batten ɗum e ɗemgal jolfe beele wawa nande ko jiɗɗon haalde ko mbawen dañde jokkodirde e makko e haaldude e makko. Cheikh Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la ziyara e tatagal si béréb bi nga xam ne béréb bu xam-xam la te di bégee teew bi nga teew ngir joxe xam-xam ndax xam-xam lu baax la xamal ko jaamu yàlla yi lu baax la kenn ku nekk nag ak lu ko yàlla xamal lay waxee kon nag tey yaa xam loo bëgg waxtaan ak jaamu yàlla yi loo xam dafa leen di jëriñ kon ñi bàyyi la nga nuyu mbokk jullit ñi bismillah Cheikh Ibrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على ما أرسل الرحمن أو يرسل من رحمة تسحد أو تنسل بملكوت الله أو ملكه من كل ما يختص أو يسمل إلا واتحل المصطفى عبده نبيه المختار والمرسل واسطة فيها وأصل لها يعلم هذا كل من يعقل صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تعلق بأسياله في السلوك معجته سمحا من أهل حزبه ورضي الله عن سيدنا وسندنا الحارث الرباني قطب السمداني قطم الأكبر علم الأزهر شيخنا كوكب النوراني سيدنا ومولانا أحمد التجاني
wa ala kulli si qalbin salim salikin fi subuli rusdi ala siratin mustaqim wa baadu. gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci sangi-sangi di seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cerno ñu ngi lay fay nuyoo tabaarakallaahu di la tatagal di la ñaanal yàlla yow it ci yitt bu ngay def ba ooñu fii di ñu jéem a gëstuloo di ñu jéem a waxtaanloo ci xam-xam. loolu tamit yiwlu boo xam ne ñëpp ko bokk di ñaan yàlla yokku sa mën-mën, yàlla gën laa may wér, yàlla gën laa defal barke bi hurmati sayyidi wujud sallallahu alayhi wa sallam. léegi dañ ñëw rek waxtaan ci nga xam ne mooy mumidul awliya di Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sari radiyallahu taala anhu. Seydina Cheikh nag nekk koo xam ne géej la, géej goo xam ne nag amul tefes. dañuy ñëw rek barkilu ci waaye kenn mënu ko jeexal moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane. mu nekk koo xam ne nag ku yàlla préparé la, jaarale ko ci askan bu baax nu mu ko doon defalee yonent yi. Seydina Cheikh nag askanam mooy Mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Mawlana Muhammad al Mukanna bi ibn Amr ibn al Mukhtar ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Salim ibn Abil Eid ibn Salim ibn Ahmad al Mulaqab al Ulawani ibn Ahmad ibn Ali ibn Abdullah ibn al Abbas ibn Abdul Jabbar ibn al Idris ibn Ishaq ibn Sayyid al Habidin ibn al Ahmad ibn Muhammad Nafs Zakiya ibn Abdullah al Kamil ibn al Hasan al Musanna ibn al Hasan ibn Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhu. fa hadha nasabuhu al mawjud fil huqud. Seydina Cheikh Ahmad Tidiane li mooy askanam soo ko toppee dala yóbbu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon moom sharif la xaqan. ba mu juddoo fekk ay baayam ay maamam bindi wala ñoom ay sharif lañ, mosu ko doxee mosu ko waxee mu Seydina Cheikh te gëm na lu maam la waxoon, mosu wax ne sharif la. waaye yàlla def ba mu déggee ak noppam yi ci làmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax na ko anta waladi haqqan anta waladi haqqan anta waladi haqqan moom ñetti yoon na ko yaa ngi jokk ci Hasan ibn Ali. ci la Cheikh dogu gëm na sirif la ba bind leetar daal di bindi alxasani. kon borom yitte la, maa moo ko wax ci loo xam ne du nelaw ak yeewute la. Seydina Cheikh Ahmad Tidiane nag xëyut xëy rek rango marta bi ñuy wax nii déedéet, fu nit war a jaar la jaar. fa qara al quran huwa saqir wa taalama ilma saayir. bu mu nekkee gënu gu ndaw lañ ko dugal mu jàng al quran. inu baa wax na ko si juróom-ñaaril atam la wuttu al quran, wuttuñ boo xam ne nañ ko bindee ci lawul mahfuz noonu la ko wuttoo moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane si juróom-ñaari atam. fi nga xam ne ñun fa la ñuy toll di dali jàng sax moom fa la mokkal al quran moom Seydina Cheikh. masha Allah. yàlla de ba mokkal al quran toogul feneen ku laay dem jàng mboolem xam-xamu zaahiri, jàng xam-xam afa ñaar fukki at fekk mu peeg mboolem di xam-xam. kon képp ki taalibe Cheikh na xam ne Cheikh dafa jaar fu mu war a jaar, xëy rek doo xoote martaba yi. wa kaana aafisan maa'iran fatinan kayisan adiban. nekkunu ku mën a mokkal, ku ñaw, ku yeew, ku am teggin moom Seydina Cheikh. fa min zakaay xaqlihi wa tanwiri basiratihi annahu qaala lihi Muhammadul Misri borom jaay mooy nettil ne na li tegtale ñëwu Cheikh ak leeru basiram. nee na Cheikh benn ba daga wax na ko sabaxtu talabata fi muxtasar Cheikh Khalil radiyallahu anhu min baabil qadaa ila axiril muxtasar min xayri an nasmo min ahad. nee na ba may jàngate daara ja ñu ma anto jàng yëg maa leen raw Cheikh Khalil ca baabul qadaa, ndax ñoom dañ bu ñu àggee baabul qadaa Cheikh na maa àggee baabul qadaa Cheikh Khalil la des xam naa ko te kenn xamulu ñoom ñu nekkul jël dars
man la yoo xam naa ko masha Allah. kon nga xam ni ku xam xalil ak nu mu amee doole ak nu mu jëfee ci taalib yi moom dañ ko tàmbaleel ba wax dara moom mu àggali moom loolu nga xam ne borom mbir la walam aqra ilma alkalaam ala ahadin te huwa min alfuhuli fii walam yuti ahadun min ahli asri alladi ra'aynahum ay yatakallamaahu li ñuy wax ilmul kalaam muy tawhid li nga ilmul kalaam borom xam-xam yi yoo xam ci wax moom mujj nekk wala lu bëri seex jàng ko ci kenn te amul kenn ku mu ci mënoon jàmm laa ndax nu ko déggee ak nu ko xamee xam nga loolu tamit nga xam ne seex beneen niveau la yore moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane xam-xamu baatin nag moom nam ci tolloo woon nag danga yaana jamono moom moo ci raw moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane sëriñ taalaanu li ñu wax siru xuruuf yeeg aw xaaf yeeg talzam yeeg yàlla daf ko ci mayoon xam-xam bu jigg doyo moom Seydina Cheikh ba kenn ñuruwut ak moom ci jamono ci ni ko ci yàlla mayoon moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallaahu taala anhu Seydina Cheikh daal ba ñuy wax daal la borom xam-xam ba waxoon Cheikh tagg ko xasida boo xam daanaka andi na daanaka mbiri Cheikh def ne wa tijaanun suu xizzin wa jaa'in wa rifxatin wa tijaanun bil mawla ganiyun anil xayri nee na Cheikhu Tidiane borom tedde nga la nee na Cheikh na Tidiane borom daraja la Cheikh na Tidiane ku yàlla jëkkati la nee na Cheikh na Tidiane yàlla rek la doyloo amul kenn koo xam ne Cheikh doy na kur yàlla subhanahu wa taala wa tijaanun zu ilmin wa ilmin wa ra'fatin wa tijaanun tawdun saamiqun xaalimun muqri nee na Cheikh na Tidiane borom xam-xam la lool Cheikh na Tidiane nit ku lewatoon la koo xam ne maanaam du gaaw wane meram doo ko tooñ mu gaaw manifeste wu dafay muñ dafa jéggale tu aqirul abda aw toxfoo bi la niqamin la wax li was fexe ni mag kon nag mu nekkul borom ñiment nekkul ruuf nekk rahim Cheikh na Tidiane tawdun saamix la ci ponkal ci rëy nekkoon borom xam-xam boo xam ne bu doon jàngale la Cheikh na Tidiane doon lal dars da doon def mufti lépp lu borom xam-xam Cheikh def na ko radiyallahu taala anhu mu wax ne wa tijaanun fi ilmi tasawufi lam yuqas wa tijaanun fi ilmi tafasiri kal bahri nee na Cheikh na Tidiane ci xam-xamu tasawuf kenn duñu tolloog moom nee na Cheikh na Tidiane ci xam-xamu tafsir Qur'an wax sababu nuzuul yaag aay ba la ci yàlla namm Cheikh daal mun na la géej la si amul tefes loolu ñëpp xam nañ ko ba jëli la jaayal maa nii laaya Qur'an yi nga xam ne dafa tëwoon borom xam-xam yi ci jafe Cheikh Ahmad Tidiane moom ñuy def ko leeral nañ ahadis yi nga xam nit ñi mënuñ ko dégg ngir xóot moom ñuy def ko leeral radiyallahu taala anhu waa ji wax ne wa tijaanun fi bahril xaqaayiqi saabihan wa tijaanun fi xelmi sharihati zu hasri nee na Cheikh Ahmad Tidiane ci géeju xaqiqa nu ko neex la jëfee maanaam soo ko laajoon ci xam wàllu baatin da nga yaakaar ne daal affaire dafa yomb ci moom nu ko neex rek lay waxee moom Seydina Cheikh suñ ko doon laaj dara mosu wax ubbi téere bala nga laaj ko Cheikh di am lu mu taxaw buy laaj bi dal rek Cheikh tontu na la dañ yaakaaroon na sax moom dafa am benn écran bu ñu ko tegal rek moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ndax lu ko mbiri yombee woon nee na xam-xamu sariya na ma daf ko peet amul lu mu xamul moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane lépp la xam amul mësab bii amul mësab bële lépp bu bokkoon si ñi nga xam ne bu mbooleem Qur'an buñ ko dindi woon kutubu yëpp ñu dindi ko Cheikh mën na andiwaat lépp masque bu na mu dele fu mu nekkoon xaraf bu na mu dele fu mu nekkoon moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane waa ji ne wa tijaanun xaazal makrumaati jamiihaha wa faaqal wara fi helmi wa zuhdi wa sabr nee na Cheikh Ahmad Tidiane mboolem teraanga yëpp làq na ko lépp lu waay am ba ngay ndamoo rek Cheikh jël na ko bu yàgg moo la sa jiitu nee na Cheikh kawe na mbindeef yi ci xam-xam kenn tolluwu ci moom dëddu àdduna lépp la ko yàlla joxoon waaye ci loxo ba la yem aggul ca xol ba muñ nag tolluwu ci kenn maamam la ci ñuru wa tijaanun xawsun lil anaami wa kulluhum lahu yalji'uuna fi lmuhimaati wa dayri nee na Cheikh Ahmad Tidiane xawsu la ñeel mbindeef yi lépp loo xam ne musibaat la nara dal ci mbindeef yi moom dana ko xenu pour mbindeef yi mucc moom Seydina Cheikh boo liira téere moom Cheikh Ahmad Tidiane def am na xasbunallahu dog yum ci yoroon te moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yi di ko séddale fukki taalibam yooyu ñu koy partagé du kenn ngir mucc kawlu bi ñëpp loolu kenn mësu ko dégg
loolu nit ñi xam koy mooy musal say njaboot musal say taal waaye moom kaw bi la doon aar mboole musiba yi wàcc mu xëy na comme Seydina Cheikh moo tax wa kulluhum yalji'una lahu fil muhimmaati wa bay ñëpp dañuy làqu ci Cheikh ci muhimmaati diiniya aw dunyawiya aw uxrawiya te boo demee ci moom rek mu fayu waa ji mu ne alaa fa bi haadha sayqi sahbi tamassaku wa rudu nufuusan xatta laa taxyaa fi say mu ne dama ne yéen ñi nga xam ne yéen samay àndandoor di samay xarit maa ngi wax na ngeen jàpp bu baax a baax a baax ci Seydina Cheikh ndax bu kiiraay dañee ku ko tane amul fi Cheikh Ahmad Tidiane amul ku ko tane kon nag na ngeen jàpp ci moom bu baax tamassaku la andi bi saddi Chine mooy nga jàpp bu baax bañ a bàyyi nee na waruudoo nufuusan xatta laa taxyaa fi na ngeen tàggateen bakkan yi ba du lottu ànd ak Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ndax moom rek mooy solution bi nee na wa siiru ala aadaarihi wa taxafasu wa adaabuhu fastaamilu yaa sawil ijri na ngeen dox topp Cheikh ku bañ a tarxiis daal xoolal fa Cheikh teg tànkam rek nga teg fa sa tànk Seydina Cheikh Ahmad Tidiane fu mu teg tànkam rek nee na ngeen teg fa seen tànk nu mu doon tegginoo ngeen tegginoo ko képp ku am xel daal nee na lii la lay digal moom mu ne falaa malja ilaa ilayhi ya ihwati bi ta samani saxbi xali min al xayri amul benn wéeruwaay yéen sama mbokk taalib yi laa wax ci jamono ju jafe ji nga xam ne yiw daf ci néew amul benn wéeruwaay bu mel ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane amul benn wéeruwaay bu mel ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane waa ji sax nee na falaw tufta aqtaaral bilaadi jamiihaha lama taltaqi aslan sabihan bisal xibri kenn mosu dégg loolu bisal xabri nee na boo waroon mbooleem réew yëpp demal ba Makka demal ba Madina demal fu la soob ci kaw na bi doo gis ku mel ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane kenn la jeex na ni nga xam ne maam dafa wéet ñàkk nden noonu la mel falaw tufta aqtaaral bilaadi jamiihaha neen lama taltaqi doo daje aslan mukk shabihan bisal xabri kuy waxuma la ku mel ne Cheikh waaye ku ñëw doo ko gis mukk laa duna yaminan bihi maa shimtu husnan ko husni wala ramaqat xaynaaya misluhu fi dahri demal penku demal saw demal ndey demal càmmoñ doo foon ku taaru mel ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane nee na moom bëtam yi mosu gis ku mel ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane subhaanahu wa taala daa ne faddax nii ajuru zayla faxran bihi wa man yakun jaara tijaani qad xussa bil faari nee na bàyyi ma rek faddax nii ajuru zayla faxran bàyyi ma yëkkati ma tëba ji puguru waaye ma pooj tuddi ngir lan mu ne wa man yakun jaara tijaani ku dëkk ak Cheikhu Tidiane nee na kooku dee qad xussa bil faari laq nga mboolem yiw yi yow bu la neexee puguru faqaarun azimun laa yumaasilu faqratan liman huwa maktumul xalaayiqu ahmadu nee na fa zid yaa faqiran fi hawaahu tawalluxan wa humraka faqtaxu sururun bi wadri na nga dolli yow mi nga xam ne yaay taalib bi lépp loo sopp Cheikhu Tidiane del fexe mu yokk sa ngir dund lépp loo sopp Cheikh Ahmad Tidiane nee na fexal mu yokk wala taltafit aslan wa qaddim jamia ma yasudduku an waxta safa bil witri wax naa wax sa ba ne fa anwaaruhu tujlil xulub min as-sada wa awraadu takfil murida min al-hasri nee na leeru Cheikh na Tidiane yi dafay leeral xol yi ci mbooleem ayib bu ci nekk lépp ne ci xol bi ci xeeti këdër nee na leeru Cheikh Tidiane bëgg ko dana seetal xol day bale xol nee na wirdam bii nga xam ne moom la ko yonent yàlla Muhammad jox ratabol Mustafa le cheikh xudwatina bila manaamin wala saki wala tuxam nee na wirdu woowu takfil murida min al-hasri doy na murid doy na taalib bi kër yawmal xiyaam nee na alayka bihi yaa kullu man huwa taalibun wa raama wusul an xariba mutari képp ku bëgg xàgg ci yàlla képp ku sàkku wusul mu ne maa la dénk Cheikh Tidiane wa jidda wajud bi nafsi warda bi hubbihi fa innaka talqa nasra fi lxusri wal yusri nee na nga góorgóorlu nga farlu tàggat sa bakkan gërëm ko ci sopp Seydina Cheikh Ahmad Tidiane boo ko defee fa innaka talqa nasra danga dajeeg ndimbal fil xusri wal yusri daa di ne yakkilu lisaani an xaqiqati mad'ihi fa yaa xajaban xal yunqisu dalwu min bahri nee na lot na suma làmmeñ ca tagg dëgg-dëgg Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yéem na ma mu ne ndax baag benn baagu ndox est-ce que mën na wàññi dara si géej déedéet Cheikh Tidiane mooy géej gi nu may tagg nii ak kopp rek la kon fa yaa rabbi bil muxtaari min ali haasimin wa ixwaani ulil xinaayati wa sabri fa salli wa sallim daayiman mutawasilan ala man sama qadra ala laylatil qadri loolu kooku da doon tagg Seydina Cheikh Ahmad Tidiane cheikh nag moom mooy saahibu xatmiya moom la Muhyiddin Arabi waxoon ne
Cheikhul Akbar muy Ibn Arabi da waxoon ne Cheikh muy xutbul al maktum Cheikh na Tijaani moom la ñuy wax xutbu al maktum nee na saaltu Seydina Muhammad ibn Arabi moom borom jaay mooy wax ne moom lu misri nee na saaltu Seydina radiyallahu anhu qabla an yuxbirani bi ulu maqaamihi hal balagha ahadun maqaama Cheikh Abdul Qadir wal Xaatimi radiyallahu anhu lima sami'tu min sataatihima ka qawli Cheikh Abdul Qadir ma fi sababati manhalul musta'dabun ila wali fihi aladul adyabu ila axir abyat wa qawli Xaatim bina xatama la wilayata fantahat ilayna fala xatmun yakuna laha ba'di daa dina wa ma faasa bil xatmi allati li muhammadin min ummati wal ilmi ila ana wahdi fa ajaaba radiyallahu anhu muxbiran an sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam ka annahu sa'aluhu an jamil awliyaahi ayyuhum a'la maqaaman fa axbaruhu sallallahu alayhi wa sallam anna cheikh al Abdul Qadir wal Aatimi maqaamuhuma a'la min jamil awliyaa nee na dama laaj Cheikh na Tijaani na ko waaw ndax wali ñu ci ëpp maqaama Abdul Qadir Jilaani ak Xaatimi am na ndax seen wax yi nuñ garaawee nee na Cheikh tontu ma xam ne kon Seydina Cheikh dafa laaj yonent bi mboolem martabe wali yu moom xam na ko nee na Cheikh na ko yonent bi nee na maqaama Abdul Qadir Jilaani ak maqaama al-Xaatimi ñoo kawe ci mboolem maqaam wali yu mënutul am maqaama rango maqaama ba ñam lu mu xam Abdul Qadir ñamut bala ba ñam lu mu xam daadu bi ñamut waaye Cheikh na ko ñoom ñaar nag yonent bi wax na ma ne ma Cheikh moo leen kawe ci ay maqaam yoo xam ne ñoom mënuñ ko jot ba yomal xiyaam Cheikh moo leen féetee kawe radiyallaahu taala anhu daal di nag Cheikh boo waxee loolu nag daal di na wa anal fadli bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa Cheikh benn bés dafa julli aljuma ñëw ba ci buntu néegam taalib yaa ngi ko topp mu toog ferenkulaay daal di ne Abdul Qadir Jilaani maqaam bu mu xàggoon xàgg naa fa yàlla tegal na ma ci ñeent fukki maqaam yoo xam ne Abdul Qadir Jilaani seenu leen xam nga loolu kon may yàlla la ndax Cheikh lu tax mu wax loolu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ummati kalmatar laa yudra a yanfahu awwaluhu aw aaxiruhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne suma xeet dafa mel ne taw nag kenn xamul ndax njëlbéen taw ba mooy barke nawet bi kenn xamul mujj taw mooy barke nawet bi maanaam lan mooy maanaa waji mooy barke ak yiw ak xoote jëm ci yàlla ak leeral atte yàlla yi loolu yàlla mën na ko wësëgal ku mujj koo xam ne sa wësëgaloo ko ñu njëkk ña Seydina Cheikh ñooñ la bokk di ñu wax ne xarnu yonent saa taram xarnu moo gën ci xarnu yi bu si topp beneen xarnu ba sa toppaat kaa bi ni ñëw waaye nag namuñ ci ne boo boolee xarnu bi yëpp ñoo gën xarnu yi waaye namuñ ci ñi nekk ci xarnu bi yëpp ñoo gën ñu ci xarnu nekku ci xarnu boobu Seydina Cheikh bokku ci xarnu yi waaye ñooñ gënuñ ko seen wax bokku ci waaye ñooñ gënuñ ko bu ko defee nag moom Seydina Cheikh Ahmad Tijaan sëriñ talaanu kon yàlla jox na ko ay maqaama yaa xone Abdul Qadir Jilaani lu muy màgg jotu ko Seydina Cheikh Ahmad Tijaan la taala moo waxee loolu ne am benn waaye bu ne ah Cheikh nee na moom am na maqaam boo xam ne kenn du fa àgg am benn waay boo xam ne muhaanid la daal di mel ni kii di Cheikh na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonent yi te lam dox ci yàlla benn yonent doonu ko ndax loolu day tegtale ne yàlla dafa tële jox keneen déedéet yàlla moo ko namul kon loolu la Cheikh na Tijaan mel bu mujj ci wali it yàlla moom la nam ma jox ko ci coobareem loo xam ne wali yu njëkk ya jotuñ ko te seenuñ ko sax ba ngay jot dégg nga moo tax Muhammad ibn Arabi moomu demoon na di gëstu maqaama xatmiya gi di gëstu kan la ndax moom daf ko oote woon ca lam ko ootee nag benn dañuy tënk ci gént gëm géntoon ñuy tabax benn néeg boo xam ñu ngi koy tabax si zahab ak fidda mu daal di ooteel maqaama ba boppam gannaaw ko nag mu gis ci ay géwénte benn xaatif di ko woo na ko la nga njort ak la nga yaakaar demewu noonu mu daal di génnaat ci mbir mi ba set wecc gannaaw ko nag mu def ay xalawaat ay zikku di ñaan yàlla mu xamal ko kooku mooy xam ne mooy borom xatmiya googu mu def lu ne wanuñ ko ci dara mu daal di ne mbir mi dañ ko nëbb boolu moom Habib wax ci làmmiñ ne lii maktuum la moom moo tuddee loolu maktuum ci làmmiñam du tax mu tuddee ko maktuum moom foofu jamono jooju pour luñ ko ci xamul dara waaye Cheikhu Tijaan yonent bi moo ko tuddee xutbul maktuum
ci làmmiñam booy mooy maktumul akbar lu du yonent bi tuddee ko mooy seex kenn xamul la kurut man ak yàlla waaye Mouhamadou Habib maktum nga mu waxoon moom nam mu teewoon ci loolu lu mu ci demoon mooy wër gu mu wër mbiram seex ba xamul si dara mu ne mbir mi fiñ ma ko nëbb kon moom maktumul asxar la wax waaye yonent bi moo ñëw andi maktumul akbar xamuluñ ko ci dara lañ ko ci xamul moom Mouhamadou Habib kon cheikh mooy saahibul xatmiya waaye mooy saahibul maktum ba nga xamee ne nag tabaarakallaahu cheikh dégg na muhaanit boobu di wax naan cheikh dafa taxjir cheikh na ko wax leen ko ne min aadama ila naftu fi suuri lam yablug ahadun maqaamana ma ada sahabatu bal min qibalil aadama ila naftu suuri ala ram alfiku ba yàlla bindi aadama ba buutu fi tàkk amul kenn ci wullu yàlla yu ko jege sama maqaam bi kenn du ko jege le maqaama kat mi yagi kenn du ko seen moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane kon kooku moom amu ci benn sikki sàkk na moom mooy borom kat mi yegi ànd ak lii yëpp Cheikh Tidiane nag radiyallahu taala anhu wax na ci maqaam boobu nga xam ne mooy kat mi ya rëy gum rëy nee na ci barki maqaam boobu yii nii ci kat mi ya maqaamu kat mi la ngay wax mooy waxam ji mu wax ne falaa yaqdiru ahadun min ar-rijaali an yudxila kaafata ashaabi janna bi xayri isaab wala xiqaab ila ana wahdi wa in xamilu min azunub ma xamilu wa balaqu min almaasi ma balaqu kama huwa maskurun fi risalat taxaruj bi nixmatillah Cheikh na Tidiane ci maqaama kat mi la waxee dafa am wax yoo xam ne ci kat mi ya la dafa am wax yoo xam ne ci kat mi ya la génnee bii ci maqaama kat mi la wax Cheikh daf ne amul kenn ku mën ci góor yàlla yi dugal mbooleem taalibam yëpp xajjana te duñ leen xisaab te duñ leen xiqaab ndara man kenn donte def nañ lu mën a def ci xeetu bàkkaar mooy nañ mooy yàlla wu rëy rëy suma taalib xaji nañ jëm lii mooy xam doole kat bi ya loolu amul kenn wali yi dañ dugal seen taalib xajjana waaye ne xisaab dana si am xiqaab na sa am waaye Cheikh moom taalibam yëpp xajjana te kenn du leen xisaab kenn du leen xiqaab loolu ci maqaama kat mi la génnee Cheikh Tidiane ci maqaama kat mi si bokk na jagleel ma googu yàlla jagleel ko ay asraar ay umóor yoo xam ne yàlla may ko kenn ci wàllu yàlla kur moom Seydina Cheikh bokk na sax ismulaay la samul kabir ismulaay la samul kabir rijaal yi nga xam ne mooy kaamiloon yi nit yàlla mot yi ñoo am na ci ñoo xam ne suñu xëyee benn yoon lañ koy sikka lañ la ñu tudd ko ñii ñaari yoon ñii ci gën a kii juróom benn yoon ñii fukki yoon ak ñaar képp doo ko romb Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yi sërif la talaanu mu ñaan maamam di ko siikar boobu c'est téeméeri junne ak fukk. est-ce que képp mu si dégg loolu. macha allah ah téeméeri junne si yoon ak fukk te nit yaa luy rëy rek ñi ñaari yoon lañ ko ñemee laal moom mu dugg a siikar loolu. loolu kenn mësu ko dégg ah nga xam ne kon doolam ji nu mel ëpp na mu sàkku ci maamam mu booleel ko xutbaaniyatu xusma ak fardaaniyatu yëpp mu xenu ko moom Seydina Cheikh loolu yàlla mësu ko may kenn nga nekk xutbu nekk saybul xatmiya nekk saybul katmiya nga boole ma koy xenu ko loolu xadare mësu ko nangul kenn moom nangul nañ ko may ko nu mu amee ay taalibe nit noonu la taalibe mu ñu bëri si nit ñi noonu la taalibe bëri si jinne yi loolu yàlla may ko ah kon nga xam ne ku yàlla jagleel la moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu kon dañuy wax lu wéykat bi waxoo rek nafsi fidaawu liman tabaxtara fil wara bi mawaahibin jalat an idraaki wa sama sawil axdaari turan bi xadari wa bi xelmi wa bi fahmi fattaaki xasala amri ma raayna misluhu laa wala yura fi saayiri nusaaki kon Cheikh nekk na koo xam ne moom tabarakallahu ku yàlla may la ku yàlla tabarakallahu jagleel la dégg nga kon nga xam ne kon Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa am benn shaa'ir bu ne yaa taabi'a tariqa alxaqi busra lakum hadiyatun nasalat min xayri sultaani nee na yéen ñi nga xam ne yéen a topp yoonu Seexu Tijaan bi ona mbégte ñeel leen mu ne lan la mu ne hadiyatun nasalat min xayri sultaani hadiya la boo xam ne wàcc na bàyyi ko ci min xayri sultaani gën ci buur mu ne Seexu Tijaan cheikhun habaul ilahu kulla makrumatin wa sirruhu qad ata nuuran bi burhaani sëriñ la boo xam ne yàlla may na ko mbooleem teraangay li wëllu yàlla di am yàlla may na ko Seydina Cheikh Ahmad Tidiane wa kullu ma kunta tuyassiruhu li awliyaaka aw kullu ma kunta tukammilu li awliyaaka am na lu wax yooyu borom Daaru Salaam taliinu qaswul xulubi hinda ruhyatihi wa yubdi nasiihatu li kulli insaani ah
di tagg Cheikh Ahmad Tidiane xasida bi dafa gudd waaye ñu xam ne Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ku yàlla jagleel la bokk na ci li ko yàlla jagleel moom Seydina Cheikh li ñuy wax xaqiqatul muhammadiya xam-xam yi fi nekk ba Cheikh naan te xam-xam yi nekk bi xaqiqatul muhammad dafa am benn nit yàlla bu ne téeméeri xam-xam la ak fukk ak benn téeméeri xam-xam yooyu ak fukk ak benn xam-xam bu dañ koy xaaj ci juróom-ñaar fukki xaaj ak ñaar juróom-ñaar fukki xaaj ak ñaar yooyu benn bu ñu xaajaar ko juróom-ñaar fukki xaaj ak ñaar benn ci xam-xam yooyu boo ko naanee rek nga xam ulumul awwalin wal axirin Cheikh moom naan lépp macha allah ba nit yàlla bu waxee loolu Cheikh ñëw ne déedéet xaqiqat muhammadiya téeméeri xam-xam la ak fukk ak benn waaye téeméeri xam-xam yooyu ak fukk ak benn bu dañ koy xaaj ci téeméeri junne ak fukki junne ak benn dégg nga téeméeri junne yooyu ak fukk ak benn yooyu ñu xaajaa ko benn bu ne téeméeri junne ak fukk ak benn nag bokk si naa si xam-xam yooyu nga jot xulumul awwalin wal aaxirin Cheikh na xaqat xam yëpp la naan amul dara ko tumb ma Abdusalaam ibn Masis xaqat Muhammad yi naan na ci juróom-ñaar fukki xam-xam ak ñaar Limaamu Shaazili maa ngi dégg moom juróom-ñaar fukk ak benn la ci naan te xam-xam yooyu boo ci xamee benn rek xulumul awwalin wal aaxirin da dootul humpati Cheikh moom yàlla jagleel na ko moom la ko yàlla jagleel ulumu xaqat Muhammad lépp la Cheikh xam nga loolu kenn mësu ko dégg bokk na ci ay mbiram moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sëriñ Talaanu nee na waasitatul muazzam muy Muhammad ibn Damrawi mi nga xam ne waasitatul muazzam moom la Cheikh defoon digganteem ak maamam ndax Cheikh dafa wegoon maamam xormal ko koo xam ne bu maamam xasee ñëw Cheikh dootu ko mën a laaj dara léeg-léeg Cheikh day bindi leetar lu mu war a wax maamam yëpp teg ko ci doon si yaadam fekk yonent daf ko joxoon benn tur woo xam ne ko soo ma soxlaa da nga koy sigal ma ñëw Cheikh bu ko sigalee bu maamam ñëwee rek xorma gu mu jox maamam day waaf ba fàtt lépp ngir xorma gu mu jox maamam te tariqa mbiram politique la foo ngay am looy demande pour sa parti bi am doole maamam xam na Cheikh am kersa mu ne ko defal Damrawi muy soo waasite muy dox sama diggante moom yow noo ma xamee yow Cheikh ak noo ma xam ne Damrawi yi xamee wu ma noonu moom dana mën a jàkkaarloo man ni mu wax lu nga bëgg Cheikh mu jigi la jël Damrawi su amee ay soxla jox ko Damrawi jox ko tur woowu nag saa yu ko dóoree da yonent bi ñëw mu ne ko Cheikh nee naa nga muy ngir ngi di tarix bi yëpp Damrawi mooy waxal Cheikh mu ñëw Damrawi moom ne dafa am benn malaaka bu ñëw ci moom ne ko isa samihat malaikatu ismi moom Damrawi moo wax de Damrawi moo ne ataani malakun min a'zamil malaikati wa afdalihim wa qaala li isa samihat malaikatu ismi tartaidu haybatan min allahi wa ahmadu tijaani fadluhu a'zamu min fadli wa haza al malak huwa alladi allama miftaaxul qurbaaniyati Cheikh Tijaani nee na Damrawi nee na benn malaaka ma dikkal ne ma yow sa tur Mouhamadou Damrawi bu ko malaaka tuddee sa kaw malaaka dañuy tiit bay lox ndax xormal la Mouhamadou Damrawi nee na man sama tur la gaa yi dégg di lox man maay minaani Cheikh Tidiane kon Cheikh nan la war a toll fekkee taaliba la malaaka yi dégg di tartare nga tiit kon naka Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu Cheikh Mouhamadou Misri nee na Cheikh nee na ma annahu qaala li isa xaraja suxaalu minni fi xaali dikri xaraja maahu min fami nuurun mislul barqi xata tudi al bayta kullaha mahma waqa minni suxaal xaraja maahu Mouhamadou Misri nee na Cheikh nee na ma su ma toogee ci néeg di zikar fay lamp yi su ma sëqatee leer mooy génn comme melax leeral ne bi yëpp saa yu ma sëqatee ku dem fóona ba àgg ci yàlla boo sëqatee leer lay doon mel ni melax bu dóor nee na Cheikh ko wax kon nga xam ne Cheikh beneen affaire la ku yàlla jagleel la ku yàlla may la moom Seydina Cheikh bokk na ci ay mbiram yu ko yàlla jagleel moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane moo yonent bi garantel na ko koom du ñàkk mukk moom ak lépp lu mu jur ba yowmal xiyaamati du ñàkk mukk loolu yonent bi wax garantel yonent bi garantel na ko yesso fi heure xaasiri Cheikh kere bu mu juddee xayril maadi ba kere alxames ba muy faatu ca Faas képp ku juddu yàlla jéggal nga yóbbul xaj ci barkem Alin Harasim dolli ca ne Cheikh bu mu faatoo ñaar fukki at yuñ ca teg ku juddu yàlla jéggal na la ci kanam Cheikh la ko wax te Cheikh wi dugg
bokk na ci lu ko yàlla jagleel moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mooy anna kullu man raa wajhaka yowmal jumaati aw yowmal isnayni daxala jannata bila isaabin wala xiqaabin yunti baa na ko képp ku jàkkaarloo ko sa cër ma yow Cheikh ba si aljuma bala ba si altine day dugg xajjana te kenn du ko xisaab kenn du ko xiqaab ku la gis rek sallallahu alayhi wa sallam yunti bu waxaan na ko nag beneen may boo xam ne gu altine bu jot ak aljuma bu jot mën a yow duñ teqalu ko fajar xare bu fa jant bee sooyee damay ànd ak man yónni juróom-ñaari malaaka képp ku la gis bés boobu malaaka yi dañuy bind turam ci këyitu leer boole ci wax xajjana daal dina ko bés boobu bu ñëwee del bëri julli ci man yonent sallallahu alayhi wa sallam beneen may la bokk tëg bële bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko Cheikh moo ne yonent bi nee na ma xaali lii sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam lakka fil jannati arbauna maqaam min maqaamati anbiya yowmal qiyaama yow Cheikh am nga mot ñeent fukki maqaam yoo xam ne ci maqaamu yonent yi la yàlla dana la ko jégal yowmal qiyaama yow Cheikh Tidiane bokk na ca Cheikh nee na sàkku naa si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an yadmana lii qabula ahmaali kulliha fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ahmaalukum maqbulatun ala ay xaalati kunt Cheikh nee na maa wax yonent bi nag dama bëgg nga warlul ma lépp lu ma jëf rek su lu baax yàlla nangu yonent bi garanti nañ la ko Cheikh lu mu def rek yàlla nangu na ko bokk na ci Cheikh sàkku na si yonent bi dana ko dama bëgg su ma cofeel ci yow ak su ma cofeel ci yàlla mu sax dàkk yonent bi ne ko loolu garanti naa la ko sa tarixa bu yàgg Cheikh waxaan na yonent bi ne ko dama bëgg a garanteel ma am amaana minal balaay ci nattu fii ci àdduna ak àllaaxira ba mu waxee li Muhammad mi ne ko même nattu àdduna yi di mënu ko xay ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ma anta minal aminin wa kullu man ahabaka minal aminin waaw kon loolu bokk na ci lu ko yàlla may moom Seydina Cheikh bokk na ci lu ko yàlla may mooy Cheikh sàkku na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg xajjana moom Cheikh ba fukkeeli maam ñëpp dugg xajjana wax ko yonent bi nangul ko bokk na ci lu ko yàlla may moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane nee na inni talabtu sayyidul wujud sallallahu alayhi wasallam fii ma mada fi salaasina aja wa daminaha lihi kulliha Cheikh na Tidiane bokk na ci ko yonent bi wax na ko anna man sabbaka walam yatub laa yamut ila kaafir win xajja win jahaad képp ku la saaga yow Cheikh Tidiane képp ku la ŋaaña ba mu ŋaañta taalibe te tuubu bu dee fekk na ba muy dee yéeféer la donte xaj na donte jihaat na waaye nag bu fekkee du shérif ndax shérif moom ñoom innama yuridullah yushib ankum ric ahlal bayt wa yutahhirakum tathiran shérif moom mënta deyaale ko fu lu mu taqa rek dana deyaale iman ndax yàlla leen laabal ba noppi moo tax bokk na ci karaam moom Cheikh bépp dëkk boo xam ne gis nañ loolu mu jarab baat la Cheikh teg na fa tànkam dëkk boo dafay nekk dëkk bu naat dëkk bu barke dëkk bu am boo xam ne yàlla dafay nekk loolu moo tax taalibe yëpp dañu doon sàkku ci Cheikh muy wàcc seen réew yi ñoom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane bokk na ci karaama mi gën a mag teraangu yàlla gën a defal mooy hifsuhu lil hulumi nafi'a mboolem xam-xam yi Cheikh dafa wutul dënnam bi fa kullu man arada an yasaluhu aw yaktubu ali yumli ali min xayri ta'ammulin fi kulli ma arada ka annahu lawun bayna aynayhi yansuru fii lépp lu ko waaye laajoo rek Cheikh da lay sont ci sens yi mel ni ala waleen teg ci kanamam nee na loolu nag ah yàlla loolu borom xam-xam yi ñu jege yàlla dëgg-dëgg la ko yàlla di may Muhammad borom jaami Muhammad Misri nee na Cheikh nee na ma law saalani ahadun arbaxa sinin wa ana umli alayhi wa yaktub lam yafraq yaxni min xayri taamul nee na su nit toogoon di ma laaj ñeenti at noppiwut di ma laaj te man mënul lu mu wax rek ma tontu ko ba ñeenti at ma tontu loolu kenn mënul ñeenti at nga toog di lay Cheikh te noppiwoo ne loolu laaj ma tontu ko ba ñeenti at ma loolu borom xam-xam la duni ñoo ko mën xam nga lii axwaalu ahli ilmi la duni la radiyallahu taala anhu Cheikh na Tidiane bokk ci mais Muhammad Misri ne benn dama toog Cheikh ne annu istaxdara kitaaban fi sihnihi min awalihi ila axirihi bi abwaabihi wa fusulihi wa masailihi wa qaala li zakartu fi ba'da al maqaalit al fuqahaai ahli ilmi zahir wa ahli ilmi kalaam wa fawaid lam yaskurha ghayruhu wa qaala li samaytuhu kitaaba nas wal fatwa fi Muhammad bihi al balwa Cheikh benn ba dañ toog nii Cheikh def istixdaar ci xelam taalif fi téere fu mu toog nii moom li mu taalif fi téere boo xam defal na ko ay buntu defal ko ay faslu te biir téere ba mu leeral masal yi borom xam-xam yi fuqaa yi jum yëpp borom xam-xam yëpp mu leeral ko fa ak borom xam-xam tawhiid yi ilmu kalaam yi lañ jaxasi yëpp Cheikh leeral ko téere ba tudd fa ay yeneen njëriñ yoo xam ne ñoom tudduñ ko daal dina ma taalif naa téere fu ma toog nii
tudde naa ko tur sax nu ko tudd mënu ko kitaabu nasi wal fatwa fi ma xamal bi balwa waaye seet na nga ko génne loolu kenn mësu ko gis foo nga toog nii nga taalif bi téere ba defar ko yëpp waaye du taalif téere ndax maamam la ñuru lii nag tabaarakallaahu du njombe ku mel ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallaahu taala anhu waaw du njombe ci moom Seydina Cheikh lii du njombe ci moom bokk na si nag tabaarakallaahu Seydina Cheikh ay mbiram mooy ku toppoon sunna yonent Yàlla Muhammad la woon sabaata rijaala fi madaamir sunnatin ku toppoon sunna yonent saa salaam ba noppi nag tabaarakallaahu doon si doon ñaax nit ñi lool radiyallaahu taala anhu nekkoon ku bëgg sirif yi ngir lan bëggum bëgg maamam sallallahu alayhi wa sallam daf leen doon màggal tabaarakallaahu képp koo xam ne Cheikh toog nga borom téere bee bi ñuy wax Ifaadul Ahmadiya tabaaraka xam nga sërif la nee na su ma ñëwee fon loxoom Cheikh benn bés ma fon loxoom Cheikh bàyyi ma mel ni ku fàtte rek Cheikh njëkkante font ma loxo nee na ma am kers ndax sërif nangu sërif di ko dégloo ndax fonk yónni sallallahu alayhi wa sallam mujj gi nag nee na ma bàyyi ko ndax bañ di ko teg coono boobu dégg kon bokk na Seydina Cheikh Ahmad Tidiane tabaarakallaahu ay taalibam ku ne rek boo jaxasoo ma da ngay jàpp ne yow la gën a bëgg ndax jukkoom ci rafet moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane bokk na ci tabaarakallaahu yàlla mayoon kasfu la fa innahu kaana kasiran maa yasturuhu bi qawli qalbi yuhaddisuni aw waqaa fi qaatiri kasa wa kasa fa yoxrij kama qaal ku yàlla mayoon kasfu la waaye nag da ko doon nëbb dangay dégg naan sama xol bi di nee na nangam dara toqal sama xol bi nangam te nangam yow bu ñëwee nu meloon lay nekk kon loolu kasfu waaye da ko doon nëbb waaw te Muhammadu Misri nee na bi axbari nii maratan bi qudumil amiri salim fi waqti xëyna kunna fi biladi soxra wa bi qaraabi qaryatin qabla wuquhi wa bi qudumi qawaasi bahri ashaabi fa kaana kama qaala nee na benn ba xibaar na ma ñëw amiru salim fi waxtu yi boo ñu ca aynul maadi ak wa bi qaraabi qaryatin qabla wuquhi am na dëkk boo xam wax na ma dana ràpp te boobu ñëwagutoon ak leen ay taalibeem yu sell yu baax mu waxoon ne day ñibbisi dama ko waxoon yëpp dafa am waaye su kay wax ne day làqatu naan sama xel dafa ne nangam sama xol bi day am lu ci dox nangam di ko nëbb nga kon nu ko yàlla may ak nu mu nume bokkoon na ci ni ko yàlla may ku nangoon ñaan la ñaanam kay ka sayfi saarim tabaarakallaahu fa in làkk fa in xaleeka bu la ñaan la yiw la waaye bu ñaan musi boo demee inu baaba danaa wax yooyu nekkoon koo xam ne ku yàlla mayoon wegal la fekk ko ci noon yi seex yi bokkul ko yàlla may amul benn noon bu mos am résultat si moom yàllaa ko aaroon yàlla defal ñu loolu amul benn noonam bu amul résultat bu ko yàlla bindee ba nu muy duggee bi suuf benn noon mu ëpp noonu nag waaye benn noonu mosoo am loo neex Seexu Tijaan loolu yàllaa ko aaroon yàllaa ko may bokkoon na ci yàlla may ko warsak boo xam ne min xayri taabin du commerçant du bay du dara waaye warsak boo xam ne loolu nag tabaarakallaahu ñu ko yàlla def mooy ñi nga xam ne àgg ci tabaarakallaahu maqaama ixlaas dëgg bala àgg ci maqaama taqwa dëgg ndax waman yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuqhu min haysu laa yaxtasib bu àgg ci maqaama taqwa dëgg maanaam lépp mën na laa ñëwal te doo ci am benn coono dégg nga kon loolu tabaarakallaahu bokkoon ci lu yàlla bokk na ci lu ko yàlla may moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mooy képp koo xam ne liggéeyal nga ko bala nga jox ko ñam bokk na ci lu ko yonent bi garantel maanaam nga jox ko benn ñam bala nga liggéey lu mu tuuti ci yaram xanaa safara kenn du la xeesaa ko di nga xam kon kii Cheikh jëmmi yërmande la woon sallallahu alayhi wa sallam ay mbiram du jeex dañu tënk waxtu dafa gudd kon ñu ngi tabaarakallaahu lépp loo xam ne am na ci ay xatxu ay njumte ñu ngi ciy jéggul bu baax lépp lu fi nekk sawaab yàlla na def ko yiw te boole ñu ko coor na ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Cheikh Ibrahim kontaan bu baax si kontaan bu baax a baax wax bi jaar na yoon borom xam-xam moo mën a wax boo gisee ñu woo la dañu xam ne borom xam-xam nga boo xam ne wonewuloo sa bopp loolu mooy borom xam-xam boo xam ne day am xam-xam waaye de wonewu waaye buñ lay waxee nga ñëw nga teew tegoo si benn baat ngir sa suufee kon léegi lu des mooy
mu ngi lay laaj sa tur sa tur waajur ak foo dëkk loolu lañ bëgg nga xamal ko gaa yi ñu ku la xamul la mun la xamal si loolu. waaw Corno man maa ngi tudd Ibrahima Dramé dëkk fee boori Nioro dëkk bu ñuy wax Taïba Dramé wali yàlla bu mag bu yàlla gërëm sëriñam gërëm ko muy Cheikh Seydi Hadji Ahmad Dramé radiyallahu taala anu sanc ko suma waajur moom ñu tuddee Alhaji Babacar Dramé tabaarakallaahu di ñaan yàlla yeesal yërmaanim ci kawam gaañu woon ci at yi passé gàmm yi passé di ñaan yàlla yërëm ko mooy suma waajur bu góor suma waajur bu jigéen ñu koy soxna Ayda Juuf tabaarakallaahu ci séeréer si la ñooñ daal ñoo ma seq ñoo ma jur di ñaan yàlla waajur bu jigéen bi des yàlla guddal fanam yërëm ko ak képp ku dese waajur de yàlla defal la lool. waaw si wàllu njàng foo njëkk a jàng ak ku la njëkk a jàngal. waaw wàllu dal jàng nag moom sama waajur bu góor moom ma dalaloon jàng basin moom dafa dogu woon ne moom ay jàngal waaye nag yàlla doglu ko ndax nit ñi dañ ko sonaloon ci wàllu ñëw di ko sonal ay ñaan ak demee noonu su tàmbalee bindi rek salaamaaleykum yi daal di ko sonal waaw yàgg naa ci moom tool sax waaye bañ lay génne rek dem ba ci lam yëkku ni waaw mu jigi nag xam ne pexe amutut mu yóbbu ñu ndar dem ndar foofu ci daara ku ñuy wax Babacar Dramé ca tablo waalo nekk fa ab diir wàcc fa xaaj suuf ci lañ del ci waat ci loxom tabaarakallaahu muy andiwaat ñi Kawlax fii ci ngaan ca daaru Babacar Silla ak lañ fa nekk rek daal di mokkal fa alquran bind fa kaamil jàng fa laxdari daal di fa jógeyaat demaat ca loxom mu ñaan laa ñu ñëwaat fii Kawlax di wër darsi yi daal di faraatu xam-xam ba nii rek waaw léegi di nga bàyyee ko si jàng alquran si yan daara nga jaar pour sakku xam-xam. waaw man nag suma sakku xam-xam nekkul ne ci daara laa nekk di jàng xam-xam daf ma jëlaloon néeg di ma luyal fee kaas nag am na benn kër gu jàkkaar hôpital bu mag fan la ma sama papa moom doon fayal néeg bi jamono jooju ma fay ne di jàng foofu kaas nag am na daara sëñ Njaga fu nekk ñu dem dafa jël darsu daal sëñ Mata Jaañ dem foo tamit jël darsu waaw ñaari lañu jarantu jël darsu rek ak képp koo xam ne gis nga mën a jàngale rek ak sëñ Omar Jaañ téere bu ñu soxla daal loo xam ne kii moo ko mën gën a am temps jàngal lañu dem jàng ko foofu waaw ci yooyu daal leen nekkoon ba nii rek waaye nekkutoon dañ ne ci daara ni di jàng waaye dañ ñëwoon ci kër di génn dem jël darsu di ñëw waaw. léegi bi nga jàngee ba yàlla may ñu nga am lu yàlla sédd da nga dellu kër ga wala nga. waaw bañ jàngee nag su bu ñu mokkale alxuraan la ñëw sax góor gi daf ñu waxoon ne maanaam bëgg ngeen toog ci kër gi yor daara ji ndax neen daara ji bàyyi moo ko tegoon ci loxom waaye amatul temps bi léegi nag ba mu waxee loolu nag wax ci ay yeneen di wax daal maanaam digle daal boo toogee nangam la nga bàyyi waxoon yëpp wala ko loolu dëgg la waaye nag maa nga may ma tuuti ma nit ma dem jàngi ba risaala loolu laa ko waxoon léegi yàlla def ma jàngee ba risaala ba mu ñëwee far sax mu ne ma lu nga wax ànd naa ci ndax jamono fu mu jëm kër gi dafay laaj xam-xam nga jàng baax na foofu na la jël njabootam yu mu jur boole na man maa na ñoom kola bu julli jëree ñu dem njabootam xam moo leen jur ak ñi nga xam ne ay rakkam leen jur mu jox ma leen man ni jàngal waaw waaye jamono jooju man maa ngi bëggoon a dem Mauritanie yooyu waaye mu jox ma njabootam na tawal jàngal leen waaw ñi nekk fii Kaolack di jàngale mu jege ba daara ji nekk nii mooy xale yi nga gis fii waaw
2014 laa yaakaar daal la commencé jàngale alxuraan. dëkk bi ngeen dëkk. dëkk bi ku ko sos kan la. dëkk buñ dëkk Taïba Ndramé Alaaji Omar Dramé moo ko sos ci ndigalu sëriñam Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu moo ko sos moo ko sanc tabaarakallaahu dundal ko ay at samp fa gàmm yar njabootam ci diine ci lislaam jóge fa bàyyi fi njabootam waaw dëkk moom Alaaji Omar Dramé moo ko sanc ci ndigalu sëriñam Alaaji Omar Ndaw moo ko ñëw rëdd tànkam radiyallahu taala anhu sancal ko tuddee ko Taïba Ndramé moo dir Taïba. dëkk bi yaatu na ba am jàkk ay juma wala. waaw dëkk bi moom yaatu na comme nu mbir yi demee rek dëkk nit yàlla yi dañuy màgg am na juma ay juma ji nag mu ngi ci yoon mu ngi àgg ku ne nañ ko ñu fay julli ñu def lépp am na juma jàkk la amul jàkk dindi waaye am na juma tabaarakallaahu. foofu am na ay courant ay ndox wala. waaw foofu am na courant am na ndox am na lépp. courant wàcc na fa ndox am na fa lépp am na robinet yëpp mu fa tabaarakallaahu comme fii rek. moom sori na tali bi wala. déedéet tali bi ci digg dëkk bi jaar. soo bëggoon dem foofu fooy jaar ba dëkk bi. waaw moom boo jëmal garage bi jël oto du la wàccee fen am waaye dangay wàcce dugg sa kër tali bi ci digg dëkk bi jaar rek. tabaarakallaahu moom yan dëkk la gën a jege. waaw Dingiraay ak Poos ñoo ko seq. Dingiraay ak Poos ñoo seq Taïba kër gi. macha allah waaw Serigne Ibrahima Dramé kontaan bu baax a baax ci leeral yi nga leeral yëpp yàlla na yàlla fay la gën laa dooleel gën laa jàppale léegi si kër gi am na fa ñu fa wuutu mag bi wala feene Taïba kër gi waaw am na ñu fa nekk rakam ay rakam ñu ngi fa rakam yi ñu ngi fa ñu ngi si dëkk ba tabaarakallaahu di jéem ci lam nekk rek ñu ngi fa am na rakam yu góor yi Mahmoudou Bachir ñu ngi fa ñoom Alaaji Damba ñu ngi fa waaw tabaarakallaahu am ñu ne si biti waaye bu événement jotee li mel ni gàmm ñëpp dañ jógee fi nekkoon ñi Dakar ñi Thiès ñi Gambie ñi fu ne dellusiwaat ci makaan ba gàmm gi passé ñëpp delluwaat waaye moom daal moo féetoo woon dëkk ba waaye teeloon na rakam moom fa ba mu fa jógee. mooy xalifa léegi. waaw rakam moo fa nekk di doxal ngelaw. alhamdulilah rabbil alamin. yàlla na yàlla fay la. amiin amiin yàlla na yàlla jéggal ñu. suñu waajur yi. amiin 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 yaa yàlla saxal daara ji. amiin amiin lépp la fa jàngale ma néew mu bari. amiin yàlla may leen dégg ko topp ko. amiin yaa sallallahu alayhi wa sallam. amiin yaa waaw kii mooy Cheikh Ibrahima Dramé. kuy defoon tey mu nekkal ñu toogaay ci kër gi. ñëw na waxtaan bu am solo. képp ku si déglu yàlla na ko yàlla may dégg topp. ku ñu jàppaloon si caméra bi. mooy suñu sëriñ bu tudd Abdul Aziz. sant xumma ku baax la ku taxaw la si mbir mi. lépp la gis mu dox fi rek moom tamit doxam mu ngi si biir. kon ñu ngi sant di gërëm mboolem ñoo xam ne ñoo doon seetaan Dental Dine TV. fu ñu waay toll ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñëpp. kon waxtaan bi fii la ko yemale. jaa ngeen jëf. si doon mu la yow ñaan. defal ñaan balaa ñoo defal ñaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم إني نويت أن تقرأ إليك بصلاة الفاتحة بنية مرتبتها الصغيرة والكبار واعتقادي فإنها من كلامك القديم صليت بها في أجرك القديم على النبي الكريم عبادة وتعظيما ومحبة لنبيك نقول بإمدادك مستعين على حولك وقوتك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبقنا الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا رب فافتح لنا أرزاق من الجهات ست بجاه ستة أنبياء وسط اللهم أصلح محمد اللهم فرج أنوت محمد اللهم إعانة محمد اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ببركة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله ko ɗo wonno koɗo hande galɗo ko nde wonno en mbi nokku o fof en ndendimo fof en ndendi galle o assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu
weltinama hen noon wonɓe fulɓe e ɗeroɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗum noon ko meeɗi tan ƴettete ko metti haali ala hen ɗen fo yowa keddo haaleɗo ndi albarka albarka Kaolack